ne sëñ dafa daan bay mas naa am bés ca Jaksaaw ñu ne ko nañ la indil foo toog naaj wi tàng na ñu ne ko góor nañu la indil foo toog naaj wi tàng na te pënd bi bari na te pënd bi bari na mbooloo bi bari lool mu wax ñaari bayt benn moo ko defar wala keneen defar ko góor gi wax ñaari bayt yoo xam ne moo ko defar wala moo keneen defar ak defaram ko daf mu wóorul ne ak defaram ko daf ko wóorul kon nag noonu laa leen ko mën a wax kon noonu la leen ko mën a waxee nag ba fenn du ci am benn du dul dëgg du ci am su dee moo ko wax bu dee moo ko wax rafet la rafet su ko jëlee ci keneen tëral na ko fu mu war a tëdd lu mu wax gaaña ne lan la Sidi Hadj Malick tontu gaaña wala moo ko wax sax ne wala sax kat moo wax bayt yi rek benn mu nekk insha wala inshaad benn mu nekk inshaad wala inshaad benn muy way wala muy def benn mu def ko wala mu nettali ko benn góor gi def ko wala mu nettali ko daay xibba bay soppe bi ne bayt yi moo di daay xibba bay soppe bi yasla mu jaaru ne yasla mu jaaru min agan ci lor boo xam ne bàyyi ko fenn boo xam ne bàyyi ko fenn fan la bàyyi ko min habibihi ci soppe bi mu sopp min habib bi ngi bàyyi ko ci soppe bi mu sopp daay lhibba yasla fi agan min habibihi fa inna al ada naka lor ne xamal ni daal naka lor su la dikkalee mi man tuhibbu ci ka nga xam ne yaa ko soppal sa bopp su la dikkalee moom lor ci ka nga xam ne kii yaa ko soppal sa bopp du nekk sururun rek mbég lay doon غبار قطيع الشاه في عين ذيبها إذا ما اختفى آثارهن ضرور بين من ينتم مبويم ni ngeen tool yi bay pour pënd bi jóg bàyyi leen mu ànd yéen ci mbooy mi ak poussière bi xanaa yëgu leen till bu topp ay gàtt rëgët leen di leen dàq rëgët leen mu wóor ko ne dana ci jàpp benn bu reere mu wóor ko ne ba leen dina bàyyi jàpp ci gàtt bu reere pënd bay bàyyi ko ci gàtt ya di dugg ci ay bëtam ku ko jàppee lu dul tus réere nga till ga kooku day du tere liggéey déedéet kooku tere ko liggéey teewe naa bés ci Jaksaaw ne moom ñi do xaram teewe bés moom ala def ci Jaksaaw Dakar gaa nga foofa ba léegi ne ba léegi fa Dakar di ko moom fa ba léegi wax naa ko Mansour Mbaye wax na ko Mansour Mbaye barki dem Dakar googale ne Dakar googa waxtu yu jot booba Jaksaaw melagul nii ci ndox booba li am na loo bu ñuy wax mbaari booba am na benn loo bu góor bu tudd mbaari ak yeneen i gëléem booba ay buukaay am ñu dem bokk ndiir pour la bokk ndiir si wetu faas la ak kër mbëllaxe wala dëkk bu gàtt ba ndox ma ñëwee gaañu ne ko këy te waxtu yu jot na mu ne ñokket jóg taxaw góor gi ne ñokket jóg taxaw daal di fëgg nodd gu rëy daal di yëkkati ndodd gu rëy loolu xam nañ ko ci moom ku teetoon riba la daana ko tere ku teetoon lekk ñaqi nit ñi la daana ko tere mu ne ko turwa mu ne ko nangam la mu ne ko lu doon sa yoon mu ne ko seet la ngir jëm yàlla mu ne ko dama la seet la ngir jëm yàlla waaye nag bi may ñëwit am na lu ma fagaru loo xam ne lu ma gal